ñu ngi ci combat spécial ba ndeysaan Ramdan Junior ak ki nga xamante ne mooy Lo Karim ndeysaan Ramdan Junior arbitre bi sifflé na o Karim ak Ramdan Junior Ramdan a ngay kabar Ramdan Junior ndeysaan gonek Fass Benno gi gonek Kasoor gi paaxu naajo ñëpp ñëw nañ Ramdan Junior ràcc na tànk ya Lo Karim mu ngi ne jonn ndeysaan ñoom ñaar ña ngay léew Ramdan ràccaat na tànk ya Lo Karim ne ràcc paalew ko Ramdan demee na wet ndeysaan ñoom ñaar ña ngay léewtoo Lo Karim ak Ramdan Junior boo ko bàyyee jëli bi mën na laa rëcc bekaay bu mu la rëcc Ramdan méb na Lo Karim dellu ginnaaw ba tey loxo gosu Ramdan bi wàccagul ñaari luur lañu Ramdan gëddaat na ko Lo Karim ne tekki di ko xool Ramdan Junior ak Lo Karim Ramdan a ngi kabar wuti ko ba léegi ndeysaan Ramdan wàcc na Lo Karim sànni na Ramdan door na Lo Karim mépp mu dellu ginnaaw Ramdan door na xeex na ak moom gauche droite ñoom ñaar Lo Karim ma ngay forcé waat xeex nañu ñoom ñaar léegi ndeysaan o Karim ak Ramdan Junior xeexaat nañu Ramdan yooru na Lo Karim a ngay door na ko mu daanu Lo Karim door na Ramdan mu daanu o Karim door na Ramdan mu daanu ndeysaan o Ramdan daanu na Ramdan daanu na Lamine Golo woo na ko mu ñëw o Karim daan na Ramdan ndeysaan o Ramdan daanu na Ramdan daanu na Lamine Golo woo na ko mu ñëw o Karim daan na Ramdan ndeysaan Ramdan